marche bu leen dem marche gis ngeen marche yi da nga cay dem mën naa am lu ca dal lu la ca dal loo xam dara du ca mujj xool leen booba ak léegi ñi ci dee fan lañu mujj xool leen ko mujjul fenn man duma ko jaral sama bakkan l'islam bi moo ma koy jaral tariqa bi moo ma koy jaral dëggu Seydil Hadj Malick moo ma koy jaral waaye caaxaani ay nit yu kenn xamul duma ko jaral. am na ku ma dégg ci dégg mu wax waxin woo xamante ni kooku dof rek moo koy wax ci réseau ku toll ni Serigne Touba ku toll ni El Hadj Malick nga mën a dem jëli koo xamante ni c'est un vulgaire violeur. Naby Vision. nga di ko teg ci seen place loolu mooy ñàkk xam dëgg-dëgg ñi la yàlla jox. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi gis nga chaque jour liñ leen di faral di wax yéen sufiyanke yi yéen nitu tarixa yi mooy ñii ngeen topp wallahi alazim seen intérêt dong ci la ñuy dox ba pare ay nit lañ ñoo xamante ni dañoo doyadi ba nga xamante ni buy ànd ak ñoom sax da ngay rus bu fekkee ne yow gàcce dina la dal su fekkee ne nekk nga seen taali bi sax da ngay rus ndax mbokk yi xool leen kii nii xaw ma sax turam waaye dégg naa ñu ne doomu Junior la nga xamante ni wax ju ñaaw ji nga xamante ni waxoon na ko fii Ousmane Sonko jiiñ ko lu nekk teg ci deram lu nekk politique gu ñu nekk waaye dafa am loo xamante ni dafa ñaaw ci koo xamante dañuy wax nitu diine nga kilifa diine nga mooy l'islam li mu jàngale ci nit ki bu fekkee dañ ko tuumal njaaloo loolu kenn waru koo nangu lu dul ne nit kooku noonu dafa am ay seede ñeenti seede yoo xamante ni bokkuñu fa ñu jóge te tamit yëgoowuñu léegi yooyu yëpp amul ci mbir mi far yàlla sax dem nañ ba setal nit ki nga xamante ne moom lañ ko jiiñoon léegi après nga tuumaal ko donte am na ci loo xamante ni daal nañ ko waaye koo xamante ni dangaa xam diine mbir yooyu noonu da nga ciy def tawakkuf doo ko gëm waroo koo gëm ndax lislaam jàngalewul loolu léegi yow nga wëlbateeku kooku nga yekkoon musiba boobu noonu ñoom ñu ñëwaat jël réew mi toog nga continuer waat ne yow da ngay ñëw di leen xalamal ak di wax ay baax ci ñoom mbokk yi wallahi alazim ñii xaalis dong moom moo leen yitteel xaalis kase àdduna dong moom moo leen yitteel waaye wallahi alazim àdduna yàggul ñaata ci ay nit ñoo fi jaaroon meloon ni ñoom tey ñu ngi ci biir suuf kon nit ki li nga war a xintewoo moom mooy sa diine ba pare ak sa ngor beneen bi nag am na ci lenn loo xamante ni wax na ko loo xamante ni dañ ciy ànd ak moom mooy mars moom lislaam santaane wu ko rawatina nag nga ciy dem naan da ngay yàq alalu jàmbur wala ñu la ciy rey ak yu demee noonu loolu moom lislaam santaane wu ko mi ngoo ko léegi nag mu des beneen mbir bi nga xamante ni wax na ko nee na lislaam moo ko jaral bakkanam mbokk yi ku mel nii ndax lislaam dina ko jaral bakkanam ñii ñoom xam nañ leen lislaam ñoru leen suñu génnee rek ci seen tarixa la ñuy défendre wala seen maam wala seen intérêt beneen bi mi ngi junj foofu nee na tarixa bi moom moo jar mu tuur bakkanam tarixa dafa bokk ci lislaam tarixa moom mars ñoo yem wala sax mars tane ko ndax tarixa nekkul loo xamante ni lu valable lu lislaam wax ne nañ ci xeex déedéet comme lislaam ni mu daganulee mars nga ciy xeex wala nga ciy dem
noonu tamit la daganalul nit ki muy tënku ci tarixa ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon ne tënku ci tarixa suufi yi sunna la wala lu mu sant lu yàlla santaane la ni kon mu tënku ci waaye jàngalewu ko tënkuwu ci bal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu doon moytandikuloo lii di féewale nit ñi lu mel ni tarixa yii nii yonent bi daf ñu ko doon moytandikuloo kon mbokk yi xam naa ñu déglu vidéo yi suñu paree incha allahu taala mi ngokk xam ngeen loolu mag ña bu ñu dellu si waatoon danañ jaaxle ci jamono parce que danañ ñu wax ana Sénégal ban Sénégal léegi ban Sénégal nga attan leen faa teg ca seen place nga xamante ni waxuma la dara waaye seen dàll sax xanaa mënuñoo nga dégg mu waxe noonu réew moo xamante ni Alaaji Malick Serigne Touba xeex nañ fi bépp xeex sampal yàlla diine seeni boot nekk ci boobu voie ñu ngi fexe mbaax googa lu ko yokk yow nga ñëw amoo looy teg lu dul dem seeti un vulgaire violeur nga teg ko naan ñii moom a gën a waaw bu dee mbon kañ moo la tax a jóg demal wuti ku bon waaye nun bàyyi loog ñu baax ñi noonu yow demal wuti sañu bon ñoo xamante ni duñu kenn nga dem wuti leen parce que yéen a ànd rek di dox seenu ndox di def seenu mbon ñun nag dañoo bëgg a ànd ak ñu baax dañoo bëgg a ànd ak ñu baax ñi nu yàlla boole nga xamante ni fii ba màkk mënoo faa gis ku leen gën Naby Vision mënoo faa gis ku leen ëpp xam-xam ci diine yàlla ji liggéeyu xadara bi ak coowal politique bii nu dégg jëm ci nanuy def ba safaane sunu réew déedéet bu leen ko safaane lànk leen doxal leen li nga xamante ni moo war en tant que citoyen bu jotee nga dem def sa devoir de citoyenneté waaye nekk fa naan damay demi marche bu leen dem marche gis ngeen marche yi da nga cay dem mën naa am lu ca dal lu la ca dal loo xam dara du ca mujj xool leen boobu ak léegi ñi ci dee fan la ñu mujj xool leen ko mujjul fenn man duma ko jaral sama bakkan l'islam bi moo ma koy jaral tariqa bi moo ma koy jaral dëggu Seydil Hadj Malick moo ma koy jaral waaye caaxaani ay nit yu kenn xamul duma ko jaral Naby ñu ngi Vision lay wax ni liggéey bi nu joxoon yombal nañ ko lool ndax autorité yi bi nuy ñëw di jaaxle ci tàmmali gi xamuñu woon ni ñuy def waaye le président de la république dafa tombeek mu ñëw Tiwaawan bi mu ñëwee laata nuy xalaat wax ko ndeke moom mu ngi ko indiwaale ci mbuusam indi ko ci mbuusam bi muy introduire wax ak xalifa bi daf ko ni yëpp nañ ni ñu ngi waajal ziar général ziar boobu xam nañu importance bi mu am ci tariqa bi ziar boobu itam joxe naa instruction ci ministre de l'intérieur ndax ñoom ñaara àndoon taxawaay bu ko ci war Naby Vision waxuma ñu yem ca lañ doon def waaye nañu ko jéggi loolu nag yëgal sa kilifa la mu doon la ku yëg sa kilifa nga yëg ko yamu fa yónneewaat na teraanga ni nañ ko yokk dimbalikoo ko ci biir gan ñi ñëw ndax xam na ni xalifa bi lépp moom la war te boo amee sa kilifa woyofal ko waaye bokk na ci nun li nu gën a yem mooy nangu gi mu nangu li mu doon Sëriñ Babacar mi wax ko lu am solo ni ko gis nañ ñaari baat yuy refléter toujours ci sa discours ak ci sa waxin te muy baatu humilité mu ni ko Naby humilité Vision. nag bu gungee leadership boroom yàlla dana ko defal sagesse boo xamante ni ñépp a koy naw kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal boobu sagesse mu ànd ko ak gouvernement am premier ministre am yii mu jël
wér na ni amuñu woon jot ga waaye Sëriñ Mansour ñu wax la ni li nuy ñàkk jot ngir booy doog a ñëw ci réew te dossier yépp gisagoo ko ku la ci bëgg a yokkal lu mel nii bu dul sa mbaax doo ko def kon ñu ñaanal ko yàlla na ko yàlla gunge ak ndamam defal ko képp ku mu ko àndal. gis ngeen xadara bi xadara Cheikh Seydi Hadj Malick sëñ Abdoul Aziz daf daan wax ni képp ku bëgg a mooñ peppu Sénégal te doo ca boole peppu Sénégal te doo ca boole peppu Alaaji Malick sa mooñ dana yàqu. loolu moo tax bu ñu ñëwee noonu dañuy nangu li yàlla dogal yàlla dogal li fi xew ci weer wii nu génn ba yegg si tey muy président de la République du Sénégal ñu ngi koy ñaanal bu amee ndam Sénégal am ndam te sëriñ bi da daan wax ni boo amee sa ëmb mu nekk ci gaal bul ñaanal ëmb bi mucc waaye ñaanalal gan gi gaal gi mucc bu gaal gi muccee ëmb bi dana muccaale kon nag moom mi koy conduire yàlla na ko yàlla muccal ak ministre mi El Hadj Malick ak Cheikh Ahmed Tidiane Dieye Cheikh Ahmed Tidiane Dieye nag sëriñ bi ma wax la ni Abdoul Aziz moo ko tudde ko sëriñ Cheikh El Malick du ma wax li nu bokk ci Jolof ak lu baax li ñu séq waaye moom xam naa ko ndax ca Casamance la sëriñ Abdoul Aziz doon def tournée Naby Vision bi muy def tournée ba yegg si mu judd sëriñ Abdou way juram El Hadji Ibba Dieye yàlla na ko yàlla dolli leer ni sëriñ Abdoul Aziz na ko tuddal mu tudd ko leewu ko tudde ko sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum kon ñii fi ñëw mën nañoo wax bu wér a wér seen njaboot lañu jógee ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy di bàyyi sëriñ Mbay moom moo nu waxoon ninu lu ngeen di defati dem leen ci moom ndax moo toog ci kër gi mu magal leen bi ñu demee seeti ko mu wax nu ni mu bëggee Naby Vision waaw mu wax nu ni mu bëggee ninu na ngeen ko teg ci siyaasa kër gi ak falsafam woonu itam ci nu gën a bàyyi xel bis bi li mu laaj ci ay teggin li mu laaj ci daara teggini daara li mu laaj ci pastéef ak wartéef taalibe yépp war ko solo taalibe yépp it ñu woo leen ci turu xalifa bi ñoom ñëpp it tey yaakaar naa ni ku dugg Tiwaawan xam nga ni ku mën a ñëw nga ku ñëwul ngànt la waaye ñi ñëw ñëpp ñu ngi leen di dalal jàmm ci wuy si bu rafet bi ñu wuy si Naby Vision ak ñëw gi nu ñëw xam ni ziar général dafa bokk ci événement yi ëpp solo ci dundu taalibe digganteem ak sëriñam mu ñëw di fastanteeg moom di feddali faste ga di ko dalal xelam na ko saxaabatu rasul defe woon ak Seyduna Muhammad ca Xudaybiya yonent bi taxaw di nangu seen jaayante ndeke itteel na yàlla ba yàlla wax ko ca aayam ba inna alladina yubayi'unaka Naby Vision innama yubayi'una Allah délégation wu président de la République Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye le président de la République dafa tombeek mu ñëw Tiwaawan bi mu ñëwee laata nuy xalaat wax ko ndeke moom mu ngi ko indiwaale ci mbuusam indi ko ci mbuusam bi muy introduire wax ak xalifa bi daf ko ni yëg nañ ni ñu ngi waajal ziar général
ziar boobu xam nañu importance bi mu am ci tariqa bi ziar boobu itam joxe naa instruction ci ministre de l'intérieur ndax ñoom ñaara àndoon taxawaay bu ko ci war waxuma ñu yem ca lañ doon def waaye nañu ko jéggi loolu nag yëgal sa kilifa la mu doon la ku yëg sa kilifa nga yëg ko yamu fa yónneewaat na teraanga ni nañ ko yokk dimbalikoo ko ci biir gan ñi ñëw ndax xam na ni xalifa bi lépp moom la war te boo amee sa kilifa woyofal ko waaye bokk na ci nun li nu gën a yem mooy nangu gi mu nangu li mu doon Sëriñ Babacar mi wax ko lu am solo ni ko gis nañ ñaari baat yuy refléter toujours ci sa discours ak ci sa waxin te muy baatu humilité mu ni ko humilité nag bu gungee leadership boroom yàlla dana ko defal sagesse boo xamante ni ñépp a koy naw kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal boobu sagesse mu ànd ko ak gouvernement am premier ministre am ministre am yii mu jël wér na ni amuñu woon jot ga waaye Sëriñ Mansour ñu wax la ni li nuy ñàkk jot ngir booy doog a ñëw ci réew te dossier yépp gisagoo ko ku la ci bëgg a yokkal lu mel ni bu dul sa mbaax doo ko def kon ñu ñaanal ko yàlla yàlla na ko yàlla gunge ak ndamam defal ko képp ku mu ko àndal gis ngeen xadara bii xadara Cheikh Seydi président Diomaye dafa ñëw Tiwaawan seet si xalifa bi Serigne Babacar Mouhamadul Mansour ànd ak délégation bu mag El Hadji Malick Ndiaye ca la bokk li mu jëkk a def bi mu dugg see ci biir kër gi dafa ni sëriñ bi may ma wut fu ma yeesale sama njàpp parce que bëgguma jox loxo xalifa bi te ameewu ma njàpp mu yeesal njàppam julli timis ak ñi mu àndaloon mu jiite keroog de yemu ca yéeg ni ko sëriñ bi dañu lay wax ni fii ñu toog man ak sama gouvernement dale ko ci le premier ministre di Hadji Ousmane Sonko ñi ngi jël engagement ci sa kanam wax la ni la lépp loo xam ni état mas na fee jaar defal ko Tiwaawan bu dee benn ñun bëgg nañ koo def téeméer ni ko suñu xel ci li mu jëkk a dugg bi ñu agsee toog mooy ziar général ak jumaay Tiwaawan ñu defa ni ci wax la yem sëriñ bi diggante bi ñu jëlee ñoom ak programme bi dara doxu fa diggante boobu amul dara lu fay dox waaye dossier bi ñu jëkk a xool mooy ziar général lépp lu waroon ci ziar général bi def nañ boo amee ñu mel noonu nag ñu ñëw te ba ñuy ñëw xamuloo nan la ñuy tooge ak nu ñuy ñëwee bu ñu agsee dalal sa xel boo toogee ci wetu mbooloo mi war nga leen a wax ni ñii dalal nañu suñu xel